Diop nee na ba fu yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu le 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog am combat mi ngi doog a bëri dafa am mbër. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew nee ko duñ ko ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon. acca gaay premier combat baa ngi noonu. ñoom ñaar diggante Ndigal ak Thiatou Diacksao xeexaat nañu ñoom ñaar Thiatou Diacksao ak Ndigal Ouzin Production la fokkante baaraam ñoom ñaar Thiatou Diacksao ak Ndigal Ndigal door na Thiatou Diacksao à gauche dooraat na xeex nañu ñoom ñaar damante nañu baaraam bàyyante Ndigal la lay fayu daw na yooru pour jàpp ko jël na tànk ko daan na ko jël ko amul benn werante jël na tànk ko daan na ko Diop nee na ba fu yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu le 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog am combat mi ngi doog a bëri dafa am mbër. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew nee ko duñ ko ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.